asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat kenn ku nekk di ci turam ak santam di leen ziyaara di rafetluwaat bu baax seen teewaay ak seen topp bi ngeen di topp chaîne bi di Sénémallorca TV comme niñ ko baaxoo di defee rek ci seen émission bi tudd dal jàmm tey ji ñu dalal jëmm joo xam ne wax dëgg fa yàlla fii ñu nekk ràññeeku na ci lool ci liggéey Serigne Touba gëm ko bëgg ko te yamalewu ko ak dara koo xam ne ñun ba ñëwee ci dëkk bi ba léegi ci loolu lañ ko xam liggéey ak daayira ba macha allah mu dëgg yàlla ñu fas yéene ko dalal tey fas yéene waxtaan ak moom ci ay ponk yu am solo yoo xam ne tey amaana ñu bare amoon nañ yéene xam loolu muy jëmm joo xam ne macha allah murit Baay Faal bëgg sëriñ bi te sëriñ bi rek lay topp wax dëgg fa yàlla te ñun comme niñ leen ko waxee rek képp koo xam ne lu baax ngay topp foo mën a nekk incha allah rabbi nu ñu mën a def ba am la ba enregistrer say kàddu def ko ci biir chaîne bi ko dégg mën a jariñu danañ ko def incha allah rabbi baax na kon ginnaaw bi ñu leen ko présenté dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo muy jëwriñ sëriñ Mbàkke bisimilah jëwriñ. sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay barke borom Touba salaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi tàmbalee sunuy kàddu nuyoo ak sunuy kàddu ziar ak sunuy kàddu ñaan Serigne Touba Cheikh Muntaxa xalifatullahi fil ardi di ko ñaanal lépp lu mu tàmbali yàlla na egg tel egg yàlla na ci teg leneen te ñam tawfiix ànd ko moom di ko ñaanal jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf ak mboolem xalifay Serigne Touba yi mboolem xalifay Cheikh yi Serigne Touba yi ak képp koo xam ne yaa ngi sol saw daal te yëkkat ko lislaam ñor la di tàmbalee suñuy kàddu ci dëkk bi ci kilifa gi di Serigne Maniru Mbàkke di ko ñaanal zurriyatan tayyibatan tujaddidu nax ji nabiyal Mustafa tajtahidu wa hab lana zurriyatan tudimu alhamala saaliha yaa xadimu waaye noonu la ñuy ziare Serigne Amdi Moustapha Fall waaye di ziar jëwri ni liggéeyu Daaratu Salaam Serigne Adi Touré di ko ñaanal yàgg ak wér waaye noonu la ñuy ziare le secrétaire général Serigne Ndonga Ndiaye le trésorier général Serigne Makhari Diop jëwriñ Serigne Mbacke Fall ñu jiite projet Kër Serigne Touba gi le président association des Sénégalais Îles Baléares Serigne Cheikh Ndiaye ak mboolem magi taalibe bi nga xam ne topp nañ seen ginnaaw ak ndaw ñi di ñaan ci barkeb Xaadimu Rasul fépp foo xam ne am na yéene yóbbu fa liggéeyub Serigne bi yàlla nañ ko defee nu faw ko njor te ñam tawfiix ànd ko ak moom di beral am nuyoo akub ziar daayira soxna Jaaratullaahi ci njiital soxna Jabu Ndiaye di leen ñaanal tawfiix soxna si di la beral ab ziar akub nuyoo sëñ Daawda ak kàddu yi cant di la ñaanal tamit fépp foo xamante ni sa chaîne bi am nga yéene yóbbu ko yàlla na la sama borom gàttandoog tawféexam ak kàttanam ba nga amee ci nu faw ko njort ba mu daj àdduna kapp barke borom Touba. akaza amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Baye Joriñ kàddu yi am na solo fi nga jaar rek dañuy nuyuwaat kilifa yëpp rek comme ni nga ko waxee di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo rek. incha allah rabbi macha allah sëñ Mbàkke fan nga dëkk ci Sénégal. ñoo ngi dëkk bu ñuy wax Touba Bosolel mu nekk ci commune bu Touba Mbella département bu Birkelane région Kaffrine. macha allah loolu am na solo. jëriñ naka dëkk bi. waaw sant yàlla comme ni ma koy laajee gars yi rek. sori lool njaboot gi. ndeysaan ñëw ci dëkk nasaraan yi mu xaw a doy waar lool. xëy liggéey moo fi am wàcc tëdd. loolu moom noo koy dundee waaw sant yàlla rek ndaxte boo dee xool li yonent bi alayhi salaatu salaam naan tukki genn wàllu mbugal la dëgg la kon beneen ba tamit mooy que ni di sàkku loo xamante ni lu leew loo xam ne da nga ci dundale sa njaboot waaye da nga ci mën a dundale sa bopp ba nga xamante ni da nga ci mën a yor sa bopp sa imaan sa lislaam sa ixsaan sa ngor sa diine dara du ci manqué beneen bi tamit nasaraan si ban ñëwee ci réew ma biñ xàqanteeg sëriñ bi dañ ñu ko dañ la fi jëlee sëriñ bi neen waxuma sax du fi amee sëriñ bi neen waxuma leen samam réew waaye dinaa ñëw ba seen réew yi di ko ca amale loolu tamit ñuy ñaan yàlla tàbbi ca ñaanuk sëriñ Tuubaa googee ngir li ñu nekk fii ci nga xamante ni mooy réewi nasaraan yi dëgg la est-ce que macha allah am na solo ndeysaan sëñ Mbacke xam naa yow moom dañ lay dalalaat benn émission spéciale boo xam ne dañ ñuy wax ci sa jëmmi bopp ñu ngi ko dundee Sénégal maanaam sa secret ndax itam wax dëgg yàlla man de moom ku la naw laa
c'est ça. ndax Cheikh Abdoulaye dafa waxoon ni am murit ku ko seen mi ñëw rek da ngaa war a xam ne ki am murit la te yow moom kenn du la laam-laamee ñun ñëpp dañ la jël def la royukaay ci bëgg sëriñ bi sa yitte yëpp sëriñ bi la say statut sa lépp waxi kàddu sëriñ bi ngay doxee. kon li ma lay laaj nag mooy sa dernière question ci yow mooy pour lu tax nga tàmmu maanaam tur bi nga xam ne mooy le serviteur du serviteur parce que ñëpp la bañ naa ko parce que damay dégg ñu ni le serviteur maanaam li waral nga tànn tur boobu noonu tey bëggoon nañ nga leeral ñu ko ndax xam naa ne ñu bari ñu la ko bëgg a laaj am na bisimilah baay jëriñ. waaw ndeysaan xam nga ñun moom suñu jëmm amul solo ndax xam nañ ni du mbaax du sell du dara waaye nag jëmmi sëriñ bi ndax menn mag da doon wax ni marchandisum sëñ Tuubaa kenn amul njëgam waaye ak bëgg dana ci may dara kon mahabba dafa foor kon lépp lu ñu am rek dañ koy delloowaat ci sëriñ bi fu ñu nit teg wala bët bu ñu nit xool tamit sëriñ Tuubaa rek lay xool ci ñun waaw waaye bu doon suñu jëmmi bopp wala suñu jëfi bopp wala suñu kàddu bopp rek yaakaar naa ni kon li wolof naan làmbaay gi dana gën a ñaaw kon waaye bu fekkente dana ñëw ci tur wi nga xam ne mooy le serviteur du serviteur xam nga Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom c'est le serviteur du prophète dëgg la mooy Khadimu Rasul te loolu suñu borom da ko doon jaay mu jënd ko bi mu demee ci tukki bi ba ci biir géej gi moo waxal boppam ni le Clément m'a fait savoir dans le bateau que j'étais devenu le serviteur de l'homme de Médine kon mooy aji ki koy liggéeyal loolu nag comme sëriñ bi ñun dañoo bëgg doon ay murit doon ay saadix bëgg am ngërëmal sëriñ Touba sëriñ bi tamit fa mu tegoon yonent bi liggéeyal ko ba mu doon serviteur am ñu nit foofu lañ xalaate foofu lañ yorte foofu lañ bëgg egg ndeysaan doon ab serviteur am moom Serigne Touba comme moom il est le serviteur du prophète je suis son serviteur c'est pourquoi je m'appelle le serviteur du serviteur loolu moo ko indi macha allah loolu de moom leer naa ñi ko doon bëgg a xam nag tey Sëñ Mbàkke leeral na leen bu baax a baax macha allah te lii mu wax nii mu ngi koy jëfee ndax ñun loolu la ñu xam si moom ndeysaan macha allah Baye Jëriñ xam naa dañuy dugg ci question yi ndax bu ma ko doon tënk dama naan ay doomu aadama ay murit ay góor yàlla jóge fu sori ñëw fii fa seeni daan si fii seen doole bàyyi seeni wayjur bàyyi seeni njaboot ñëw ci dëkki nasaraan yi nga xam ne tey daanaka doo dox bu dégg noddu wala leneen yàlla dogal yàlla sol ci ñoom mbir ndax yàlla lépp lu am rek man damay gis ni suñu borom moo leen ko dimbalee ñu toog ñoom ñëpp dajaloo ni dëkk bii de wax dëgg yàlla war nañ fee mën a toog liggéeyal fi Serigne Touba seen xel daje ñu formé daayira tuddee ko daayiratu salaam donc foofu la ñuy commencé ci daayiratu salaam bi maanaam loolu naka la dikkee ndax man nga ñëw xayma ni ñëw diw de mooy jekkoon jekk rek xalaat loolu wala baay diw ak baay diw ñoo ko sosoon daayira bi ba mu yëg si fii nii mu yëg si tey boo ñu si doon leeral tey ji bisimilah. waaw xam nga jëmmi daayira bi moom ay murit moom fu ñu dajee moo xam ñuy kenn moo xam ñuy ñaar moo xam ñuy junni moo xam lu ko waaye fu ñu mënti nekk rek liggéeyal sëriñ bi war na leen te sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom moo sosoon daayira mu mel ni kon bu daayira boo ko dee xool taxawaay bi mu taxawaay ci ñun mooy tooli àllarba yi mag ñi daan def loolu nag ginnaaw bi ma amee daayira bi man biñ koy sos di ko tudde daayiratu salaam wala tur yi jamono jooju man fekkul ma ñëw ci dëkk bi dëgg la waaye bi mu fi tàbbisee 2009 est-ce que ci yi nga xamante ni mooy archive daayira bi daal da ngay dégg mag ñi ne bañ koy sos juróom-ñaari nit lañu woon nga xam ne ñoom wax nañ ni daanañ màggali daanañ màggal daana jot ñu di ko amal ci bërëb police fekk leen fa yóbbu leen ñu fanaani police waaye loolu lépp taxul ñu bàyyi ndax sëriñ bi moom la mu waxoon ni sama tay ju ne day gàccal sama démb sama ëllëg ju ne day gàccal sama tay kon ñoom xamoon nañ fiñ ki ñu àndal mooy kan dëgg la ndax boo bëggee xam wilaaya ak sëñ Touba rek xool ko ci pasteefu murid yi waaw wilaaya ak sëñ Touba mi nga aju ci pasteefu murid yi kon maanaam murid yi fu ñu diir seen bagg seen bët ngir liggéeyal fa lislaam liggéeyal fa sëriñ Touba loolee buñ ca dogoo sëriñ bi dañ leen fekk si gàttandu leen kon loolu moo doon dox ba fi mu toll tey daayiratu salaam dem ba nga xamante ni yemutuñ sax ci dëkk bi ñu nekk ni rek waaye bépp dëkk boo xamante ni yaa ngi ci biir Palme de Mallorca gii ab cellule ma nga fa Arénal gii cellule Touba Arénal
ndeysaan. cellule Touba Inca. cellule Touba Palmu Magaluf. cellule Touba Kambigafor. cellule Touba Alkudia. cellule Touba Kala Radiata. cellule Touba Kala Miyor. est-ce que cellule Touba Kalador. est-ce que kon yooyu yëpp mu nekk ay cellules yoo xamante ni ñooñu ñëpp teg nañ fa njiit loo xam ne mooy jiite ña nekk foofa. lépp luñ liggéey tamit mu ñëw ci Daaru Salaam. gépp màggal goo xam dañ koy def Sénégal tamit ñu koy def fii bépp xew-xewu diine tamit ñu koy dundali fii ànd koog murit Serigne Touba ànd koog jullit ñëpp. bu ñu xajee kër Serigne Touba gi fa lañ koy defee bu fekkee ne mbooloo mi gis nañu xaju fet ca waxtu wi ñu koy def kii ne ñu dem feneen wuti fa ab saal ngir dundale fa loolee. est-ce que est-ce que macha allah Baye Diori am na solo lool mais maanaam ci kër yi nga lim nii bu ma doon laaj ni la ban këru Sëñ Touba lañ njëkk a am fan lañ ko njëkk a am fii nii Arénal la wala Palma wala. waaw kër Serigne Touba gi ñu fi njëkk a fàggu moom mooy fii nii Arénal. mooy bu Arénal bi nekk Kaaje Kanes. est-ce que foofu mooy kër Serigne Touba gi nga xamante ni. mag ñi biñ ko tàmbalee. ba 2012 yaakaar naa ci la kër gi ci lañ sanc kër googu. ba fi mu toll nii kër gi mën na ba tey bu neexoon tey Serigne Touba Cheikh Mountakha tey mu jaay ko baa mu maye ko. wala mu joxe ci ndigal ñu def ci leneen. geneen kër Serigne Touba gi nekk Inca tamit kazalika moom it fay nañ ko ba mu mat. mu bokk ci moomeeli Serigne Touba yi. waaye li ñu wax ni Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am. moo tax ñaari kër yooyu fi mu toll nii ba léegi mënugut a faj maru murit yi ci dëkk bi. ndax jamono ji nekk donc macha allah dañuy gën a tàbbi ci dëkk bi. ñi am fi ak njaboot góor yàlla ak soxna yi. ak ñi nga xam ne jóge nañ yeneen dëkk ñëw di fi liggéey si. ak ñi nga xamante ni ñëw nañ fi di fi liggéey si. dëkk bi gën leen a neex ñu gis liggéeyu daayira bi tamit ñu far toog fi. kon jamono ji nekk wala weer wu nekk jàppal ni murit yi ci dëkk bi day yokk ba nga xamante ni mar wi ñu bëgg ci kër dëgg ñaari kër yooyu mënu koo saafara. est-ce que macha allah est-ce que Baye Diori loolu de moom leer na nañ te it ni nga ko waxee noonu la amee ndax mbooloo mi saa su ne day gën a yokku. fi mu ne bi ñuy tàmbali daayira yi bi ñu koy tàmbali. début bi. maanaam bu ñu daan def daayira comme kuréel gi bu daan yëkkati wala loolu police yi daanañ ñëw di yàq wala bésinoo yi maanaam dëkkandoo yi di daanañ nekk di dénoncer di kaas wala leneen. loolu ndax daana arrivé gars yi. waaw bu njëkk man bi ma fi ñëw boobu hôtel Sama benn hôtel bu nekk foofu ab saal bu ndaw ci suuf lañ ñëwee woon di fa daayira. waaye mag ñi bi ñu xoolee ni fii nii xajutuñ fi comme li ma la wax léegi. ñu fàggu kër gi ci Arénal. ñu ñëw fi di fa def daayira. loolu nag yenn saa yi nag yenn kii du mën a ñàkk. dëgg la ndax munoo def lu neex ñëpp. munoo def tamit loo xamante ni ñëpp dañ ci ànd. dëgg la waaye yow yaay xool objectif bi nga xamante ni fi nga jógee ak fi nga bëgg a jëm. waaye am na ci ñoo xamante ni lañ ko jàpp woon ak bi ñëwee ba xool seen bopp ni mu amee wuute na. est-ce que moo tax yu bari fi mu toll ni mën naa ni woyof na. ñun tamit loolu dañ koy xam ba nga xamante ni bu fekkee ni suñu borom dafa soppi jamonoom comme waxtu wi ñu nekk ni nga xam ne dëkk bi dafa bari ab yëngu. mën nañoo takk rajo yi wala di kuréel ci biir kër Sëñ Tuubaa wala di fa saamfaal. wala di fa def yeneen. waaye buñ demee ba nga xamante ni waxtu wi sedd na. muy jamonoy hiver tamit. nga xam ni comme ni nga ko waxee loolu dëkkandoo yi am na ci ñoo xamante ni du leen neex ndax du ñëpp ñooy doon ay jullit. am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ waaye sama borom dogalugul ñu doon ay murit. ñooñu tamit mën naa am yëngu bi da leen di xaw a yóbbu fenn fi. moo tax bu ñu tolloo foofu tamit bu dee mbirum rajo yi wala mbirum wax ji ci kaw. dañ koy wàññi ba mu gën a suufee ndax loolu tamit day ñëw ci àq dëkkandoo. te Serigne Touba daf ñoo digal loolu tamit ba mu naan ni seen juróom yi bu ñu xam mukk seen juróom yi. ba ci mujj mooy daf ni seen i dëkkandoo bu ñu xam mukk seenu ñaaw dëkkin. est-ce que kon loolu tamit dañ koy bàyyi xel ñun jamono ju nekk. ak ça am na solo lool am na solo léegi bu ñu la doon laaj ñun màggal gi nga xam ne moo njëkk a am fii nii ci île bi fii nii. ñi nga xam ni maanaam daayira bi ñoo ko fas yéenee taxawal maanaam ndax dégg nga ci lenn ginnaaw ba yow yaa ngi wax ni maanaam bi ñuy taxawal daayira bi du ci bari fekk lu fi màggal gi njëkk a def fii nii ndax mën nga ñoo wax fan lañ ko defee woon ak yooyu. màggal gi njëkk a def fii moom xaw ma sax ban dëkk lañ ko defee woon. wala ci kër lañ ko defee woon wala ci saal. est-ce que waaye da ngay dégg mag ñi ne la. daanañ màggal yi. fanaani police mooy balaa màggal gee jeex police dana leen fa fekk yóbbu leen. wala yóbbu ci ña nga xamante mooy responsable. waaye li lay wax ni Sëñ Touba amul morom kenn ci ñoom ci mag ñi nga xam ne ñu koy wax jëwrin Serigne Makhari Diop di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér nga xam ne mooy le trésorier général bu Daayiratu Salaam lu jege fanweeri at mu yor ko liggéey boobu. dem na ba nga xamante ni bu ñu amee màggal police nationale yi nga xam ne ñoo fi nekk ka cay seen njiit
danaan ko ndax ndajem sénégalais moom da nga ca dem bu nekk waaw mu kon ñun jërul ñu koy ñëw ndax yow foo nekk rek doy nañ xam nga kon loolu ñoom seen taxawaay waaye seen pas-pas ci sëñ Tuubaa moo leen may loolu tey dëgg la jëwriñ dëgg la macha allah am na solo comme ni nga ko limee léegi gis nga fi nga wax ni fa la ñu tàmbalee muy tàmbali boo xam ni itam métti na ndax dama koy faral di wax gars yi fële ne la bu ñuy daayira mën leen ñun dañuy yeggale rek ndax ñi fi njëkkoon a ñëw tey ji képp ku fi ñëwaat sof benn daayira ci wet gi ak lu mu mën a doon da ngaa ñëw fekk ñi xàllal la yoon bi ba pare ndax li metti woon ñoom ñoo comme li nga wax nii daayira ba pare wala màggal ba pare am ñenn responsable yoo xam ne tey ji yóbbu nañ leen denc leen loolu vraiment lu metti la tey ji yàlla suñu borom dogal kër Serigne Touba yi comme ni nga ko waxee wala siège yi di yokk tey comme ni nga ko waxee Arenal Magaluf Inca Palma Alkudia Kalamiyor comme ni nga ko waxee Kalador tey jii yokkute boobu noonu tey jii maanaam tey boo ci doon am looy misaal rek ci lu di ko tënk ci lu gàtt rek ci ni ñu tàmbalee ñoom ba tey jii ni yàlla suñu borom dogal kër Serigne Touba yi yokk tey boo ci doon am looy tënk rek lan lay doon misaal. waaw xam nga bu fekkoon dama ci am lu ma ciy tënk mooy liggéeyu sëriñ bi lu yàlla nangu. dëgg la ndeysaan. dana ma tamit li Serigne Touba waxoon ni sama tay ju ne day gàccal sama démb. dëgg la sama ëllëg di gàccal sama tay. loolu mën nga ko cee jànge ndax wax naa ne léegi ne la jamono ji nekk mbooloo mi day yokk. ndeysaan donte ñaari kër yi ñu fi am tamit faju ba léegi fajul sunu maru kër. ndeysaan kon nga gis ni Serigne Touba tànki kanam rek la am. te coonaam bépp liggéeyam bépp ngir lislaam jëm kanam rek. taalub lislaam bi mu fekkoon mu giim. moom la ñëw taalaat ko yeesalaat ko. ba ku mar diine ñëw jaaru fi ci moom. kon loolu mooy yokkute goo xamante ni jamono ju nekk nit ñi dañ ciy teg seen bët jamono ju nekk tamit ni ko sama borom def tamit da nga ciy teg ci bëtam mooy kennam gi amul morom beneen bi tamit ba muy liggéeyam bi wéetul na ci moom ko képp nga xam ne tey boo xoolee tamit li nga xamante ni mooy kii mooy tey da ngay xool ni ba muy liggéeyam bi booba Daaru Salaam la sanc may ko rakkam maam Cheikh Anta dem sanc Touba ginnaaw juróom-ñaari at mu jóge fa dem Mbàkke Bari ca la fa la xëy waxam jooju rek dem ci tukkib géej gi nga xam ne tamit bi sama borom bi mu taamoo dem dëkkaale ji ak sunu borom tamit ci 1927 da ngay xool ne boo dee xool tey lan la fi bàyyi woon jumaay njaareem ji tey ñaata jumaa fi nekk yoo xam ne waa këram ñoo ko tabax ñaata jàkka ñaata daaru ñaata dëkk est-ce que ñaata leneen kon ngay xam ne jamono ji nekk lu ci nekk rek suñu borom da koy fulal kon nag loolu waxuma sax Sénégal waxuma Afrique waaye dafa daj ci àdduna bépp tey foo dem ci bitim réew moo taxaw bu ñu wàññee kër sëñ Tuubaa gi lu mu gàtt bari na ci réew yoo xamante lu mu gàtt daañu fa am kër goo xamante ni moomeelu sëriñ bi lay doon wallaahi macha allah wallaahi ndeysaan sëñ Mbàkke comme ni nga ko limee sànq kër yi bari nañ macha allah ba fépp fu waay mën a nekk tey moo xam ci loo mën a yëngu boo liggéeyee ba sa waxtu dallu jot bu guddi àjjuma jotee am na foo mën a waaxu dem defi fa daayira loolu sant yàlla la alhamdulilah loolu it dañ ciy gërëm suñu jëwriñu bu baax ndax liggéey nañ ci liggéey bi am solo xam naa loolu dinañ ci ñëw ci kanam léegi ñu toog ba yàgg maanaam location saali metti ba pare maanaam mbooloo mi nga xam ne tey fi ñu leen war a mën a dugal dëgg sax saal bu mel noonu sax pour ñu am ko maanaam day nekk ay jafe-jafe suñ borom daa duñuy wan benn bunt bi nga xam ne tey jii daanaka bokk na ci partie essentielle bi nga xam ne bokk na ci émission bi ngir nit ñi nga xam ne ñi ngi laajte kër Sëñ Tuubaa gi bees gi kër gi ñu ngi bëgg a jënd kër gi ñuy waayee jënd xel yi daje ci 9 hectares yoo xam ni fii ci daayiratu Salaam Touba Palma de Mallorca ñu ngi koy bëgg a jënd mu toll ci somme 1,5 million noonu la waaw kay léegi maanaam su ma doon laaj fan lañ toll ci kër Serigne Touba googu am nga kër googu comme ni nga ko waxee kër gi 9 hectares la yoo xamante ni ñu ngi ñu koy jaay ci luy toll 1,5 million ci xaalisu réew mi fii boo ko doon xayma ci xaalisu CFA Sénégal tey 1 milliard lay tolloo projet boobu nag bi ñu ko taxaweelee ci njiital jëwriñ Serigne Adi Touré mi jiite Daayatu Salaam jiital ci sëñ Mbacke Fall bu nekk jëwriñu projet bi nga gis ne nag dongo yi bi ñu xoolee ku ci mel ni sëñ Mamour Mbacke Saab moom Cheikh Mouhamadou Fadal moo fi ñëwoon ginnaaw bi lu jiitu loolu daan nañ def ay réunion waaye bi mu fi ñëwee ne bi ñu ko gaaralee nag moom moo joxe ndigal nii da ngeen koy def taalibu bu nekk 1000 euros ñu jàng ci nag ndigal yëmut ak dara gis nga ñun bi ñu réunion doon nañ xalaat lu gën a néew loola
ndeysaan. bi mu ñëwee nag wax ñu loolu. taalibe bu nekk 1000 euros. sëñ Abdou Samad ñëw fii ñu leeralal ko. mu ne da ngeen ciy tàmbali kon ñaar fukki euro ak juróom-ñett. mu ñu barkeeloo ko ca ba sëriñ bi tàmbali jumaa ja. ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett yam doon laaj. bi fi sëñ Abou xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal ñëwee. ñu gaaral ko. mu ni teg leen ci 120 euros. kon lépp nekk 1148 euros. ci képp ku ko man loolu nag ñu gis ne tàmbali nañ ko daaw. ñu tàmbali ko daaw ci 2025 bi. ñu di ci dox ba am ci lu jege 400 000 euros. ren jii tamit ñu tàmbaliwaat di ko wéyal. ba fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne joxe nañ seen 1148 daaw. joxe ko ren. est-ce que ñii joxe woon nañ seen 1148 daaw. tàmbali nañ yooyu ren yi. am na ñu matal ñaar yëpp. am na ñu matal benn bi tàmbali benn bi. am na ñoo xamante ni xaajal nañ. ñii tuutee leen dese. loolu nag fi mu toll nii boo ko dee xool li ñu fi dajalee gus néew ndax nasaraan bi borom kër gi nga xamante ni moom moo xoom. dañuy jël 600 000 euros yoo xam ne dañ koy teg ci loxoom. 900 000 yi nag bu ñu yóbboo kayiti kër yi Serigne Touba yi mën nañoo garanti loo xam ne ci banque bi danañu ko fayal. weer wu nekk ñuy jox banque bi. est-ce que kër googu tamit bu eggee. am na licence boo xamante ni mën nañ fa bay dara. waaw loolu xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. incha allah kon kër gi. ñu jàpp ni daal noonu la demee mooy kër goo xamante ni jege na 9 hectares. mën nañ koo xayma ci 9 hectares rek. 1,5 million murit bu ko man 1000 euros. ñu tàmbaliwaat ko édition 2025 ñu ngi ci 2026 muy ñaari at yoo xamante ni. est-ce que murit yi ñoo ngi ciy dox. bàyyiwul kenn nag. ci góor yàlla yi. ci soxna yi ci mag ñi ci ndaw ñi. képp koo xamante ni daal yor nga loo xamante ni mën naa dem ci projet waxuñu tamit nag ne ku yorul 1000 euros doo bokk. wala ku ko joxewu doo bokk déedéet. kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp ginnaaw yàlla mi la bind. dëgg la boo képp koo xam ne sama borom dogal na tamit sa wërsëg yeggul ci 1000 euros. da nga yor 500 euros wala 800 euros. wala 100 euros ba ci 1 euro bi gën a néew sax. projet bi xeebu ko. bañ a xeeb daal waaw bañ a xeeb. ndax sëñ Tuubaa kenn du ko jëfal dara ba naw ko. kenn tamit du jëfal di ko dara. ba nit di la ko xeebal wala di la ko nawal. yëf yi daal kon mi nga aju ci pas-pas yi. sa digganteeg sëriñ bi rek. est-ce que macha allah loolu moom am na solo kon bu ñu déggee wax ji mooy kon ba léegi nit ñi ñu ngi joxe sas yi kon 1000 euros la 1148 la kon na ko ñëpp déggandoo. bu ko defee incha allah ñu daal di dox ñun ñëpp daal di cay jëm rek. nga xam ni tey comme niñ koy faral di wax rek kër gi pare ñu naan suñu kër gee rafet ak suñu kër gee yaatu te sa dërëm demu ca moom. loolu moom baaxul yàlla nañ ci yàlla musal. macha allah am na solo ndax mën nañoo xam ñaata ngeen jot a joxe ak ñaata moo des. waaw fi mu toll nii dañ ko tàmbalee daaw ba fi mu toll nii. li ñu fi dajalee kon. daanaka jege na lu toll ci 550 000 euros. kon loolu boo ko dee xool lu néew moo ñu tee egg ci liñ digge woon ak nasaraan bi muy 600 000. 600 000 yooyu buñ ko xasee ba jox ki nga xam ne mooy borom kër gi su boobaa nag ci la ñuy defar kayit yëpp nag mu xam ne lii moom bokk na ci moomeelu sëriñ bi. mu des nag suñu digganteeg banque bi ci 900 000 banque bi bu ñu financé loolu ñun ñooy xool diggante bi ñaata at ci lañ ko mën a fay bu fekkente ni ñu ngi laaj. buñ laajee ci menn at mi 900 000 yi daje fi sax. ñu jox ko banque bi. wàccoog moom. jël sunu kër. bu fekkente ni xool nañ ne at mu nekk lii lañ ko mën a jox. ñu waxtaan ci loolu bu fekkente weer wu nekk lii lañ ci mën a jox tamit ba tey ñu waxtaan ci loolu. kër gi daal mi ngi toll ci pas-pas murid yi ci dëkk bi. dëgg la murid nag bàyyiwut fenn bàyyiwut kenn. kon kër gi nuñ ci gën a gaaw mën a jote. ndax li koy yor mooy màggal gi rek. salle bi ñu luyee rek 15 000 euros. est-ce que xam nga loolu bu fekkoon tey jot nañ kër gële wala lépp ci murid yi tey taxaw nañ ci kenn ku ne def ko muy sa yitte kon heure bi leneen la ñu waxate waaye du fu ñu màggale wala fu ñu defee nangam loolu du doonati ci lu ñuy tee nelaw. dëgg la macha allah loolu moom dëgg la macha allah am na solo ginnaaw bu yàlla dogalee ñu jënd ko ba noppi ba mu nekk suñu moomeelu bopp ndax am nañ ay projet yoo xam ne ñu ngi ko fay waaj ndax 9 hectares moom yaatu na lool te jàpp naa ni mën na lu nekk. tey bu fekkente ni bi yàlla dogal na ni di fàttali mbokk yi ni vidéo bi ñuy dugal ci suuf nii foofu moom mooy kër Serigne Touba gi leen di wax lii mooy projet bi waaw mooy vidéo boobu ngeen di ci suuf waaw léegi incha allah rabbi ndax am ngeen ay projet yoo xam ni ñu ngi ko ci waaj pour bés bi yàlla dogalee ba ñu moom ko ñu mën ko faa defee daal incha allah. waaw incha allah ndax xam nga ni ma la ko waxee leen xam nga 9 hectares moom lu yaatu la. 450 mètres carrés moom tabax nañ ko moom ay néeg. ay salle de bain. ay magasin yu mel noonu waaye tey day leen tey kër gi boo fa jotoon man nga faa defaraat salle bu mag boo xamante ni tey lu mel ni
bu ziaru Serigne Mamour bi ñëwee lu mel ni yenn màggal yi ñoo fay nekk di fa waxtaan di fa jàng alxuraan di fa jàng xasaayit di fa def zikrullah waaye ci biir kër gi tamit da ngay gis ni tamit beneen am na ci feneen foo xamante ni licence su mbay mën na faa am ñoo xool loo xamante ni suuf sa nangu na ko ñu ko fay bay boobaa tamit njariñ lay doon ci daayira bi waaye njariñ lay doon ci ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi beneen tamit li ci mel ni licence su sàmm ndax gis nañu fi mu toll ni tey boo xoolee dëkk bi tey waxuma sax taalibe wala Sénégal waaye ñi nga xamante ni jullit ñi nga xam ne ñoo fi nekk te bu événement jote wala même bu dul événement ñu bëgg di jënd ay xar wala bëgg di jënd ay ginaar di ko xewloo loolu lépp tey bu fekkoon tamit tey dañ ko faa am ba pare di fàggu ko fa di ci liggéey ñu demaat fa di ko jëndaat loolu day delluwaat ci ñun ba tey moo tamit muy changé yeneen yi nga xamante tamit am na ci place yoo xamante tamit da nga gis ni ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi tamit di teg ay conteneurs yu jëm Sénégal te ñuy dem feneen di ko luye wala ñi nga xam ne bu ñuy dem Sénégal tey seeni oto dañ koy gaare foo xam dañ fay boobaa tamit mën nañoo ñëw foofa di ko fa defee noonu yaa ngi wax lu am solo Diop waaw di ko fa defee noonu nga xam ne tey buñ demoon tey ba nga xam ne ñu ni Daouda mii kat mi ngi teg conteneur waaye Daouda laaj nañ ko ni fa muy tege conteneur ñaata la fay ci xayma rek ñu ni bu fa tegee conteneur ba ni muy jeexal dana fa fay 1000 euros exemple bu ñëwee kër sëñ Touba ga ab taalibe la joxe na addiyaam ci projet bi su boobaa mën nañ ko wàññi wala la muy joxe foofu ñu nangul ko foofa wala lañ ko may foofa ci fan ñu may ku lu ko fii est-ce que Daouda kat ab taalibe la doon na joxe addiyaam wala sax joxul addiyaam waaye comme ab taalibe la te gis nañu buy dem Sénégal oto bi amul fu mu ko gaare wala fa mu koy gaare tamit day fay mën na ko indi foofa ndax yaakaar naa loolu tamit ci sécurité la bokk ci xel mu dal la bokk loolu lépp ci projet loolu lépp mën naa am ci biir kër ga te du yàqal dara ci lañ fa bëgg a def bu boobaa tamit ñi nga xamante ni tamit ñi ngi fi di tout tànk moo xam ñu jógee Sénégal ñëw ci kii bi te tool ci njaag wala ñi nga xamante ni tamit sama borom dogal na fii lañ juddoo mën nañ faa dem ñu leen fay xamale seen mbirum diine di leen fa jàngal alxuraan di leen fa jàngal xasaay loolu lépp mën na faa am te bu loolu lépp dana xaj ci biir barab ba te kenn ku nekk mën ngaa nekk fa ngay nekk di fa yëngu loolu lépp te ñu lii tubaab naan c'est nous dans nous boobaa noonu mën na faa dem incha allah macha allah Baye Diorine lii moom am na solo lool lii moom dañuy wax sax naan maanaam njëriñ li sax maanaam ñun mënaguñoo xam fi mu toll kon dañuy ñaan yal na yàlla suturaal ñu ci ba ñu jot ci si jàmm ak salaam ñu ko jotee tamit ñu muurloo amiin waaw yàlla def léegi laaj bi ci topp mooy ndax maanaam suñu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk moo xam ci biir ay Barcelone Madrid ba ay Italie yeneen kër yi nga xam dañoo nekk Europe ñoom ñu ngi ciy jàpp wala mbir mi ñun waa Palma rek ñoo ciy joxeegul fi mu ne nii waaw projet moom bi mu taxawee sëñ Mamour moom Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla na fi yàgg te wér ambassadeur de la paix nga xam ni ñun ñi nekk ci diaspora bi ku tedd ki moom la doxale suñu diggante ak moom ndeysaan moom bi mu ñëwee dañu yaakaar leen seen bopp waaye nag murit bu takkee addiyaam feneen bu ñëwee ni dafa leen ma ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi loolu moom kenn du ko gàntal waaw kon woote bi dañ ne fépp daaw am na ci ñoo xamante ni comme ni ma la ko waxee woon biñ ko tàmbali ci édition 2025 am na ci jëwriñ joo xam ne Côte d'Ivoire la nekk yónnee na addiyaam am na ci ñoo xam ne ña nga ba États-Unis yónnee nañ seen addiya am na ci ñoo xamante ni ña nga ba Sénégal ak yeneen réew yi nga xam ne ñi ngi ci biir Afrique ak yeneen réew yi nga xam ne ñi ngi ci bitti ñoom ñëpp kenn ku ne yaa xool daan yónnee sa addiya ñu defal leen ma ko ci projet Kër Sëñ Tuubaa boobu am na ci ñoo xamante ni dañ fiy ñëw nekk fi gan ñu tombeeg ab daayira wala ndaje boo xamante ni mu dégg ñu wax fa projet ba mu daal di làmb fi saa ci poosam ñëw ni lii maa ko barkeeloo ci projet bi est-ce que te mën naa ne kilifa yëpp ñu ci ëpp bokk def nañ ko ba ni ma la ko waxee ni sëñ Mamour mi nga xam ne dafiy ñëw nii daaw bi mu fi ñëwee yóbbu nañ ko ba ca barab ba mu xool ko wax ca waxam joojee ba pare ñaanal ñu ba pare ñaax ñu ba pare lu jiitu loolu daal yónnee moom ñu defal leen ma ko ci projet bi addi am waaw nga gis ni lu ëpp ci sëti sëñ Tuubaa képp ku fi ñëw ba ci am na sëñ Tàkku moom sëñ Fallou mi fi mujjee ñëw barki démb rek biñ ko waxee moom it yëkkati na lu am solo moom it ne dugalal leen ma ko ci projet bi sëñ Maniru Mbàkke mi nga xamante ni sëñ Masamba la nekk ci dëkk bi ànd ak ñun liggéey bi nekk ci jëwriñ nekk ci kilifa gi di ci dox di ci wax jamono ji nekk tamit lim ci jëfagul donte sax yenn saa yi sax di ko tudd wala di ko wax sax da koy xaw a am fu mu koy yóbbu ak yooyu ndax diggante mag sëriñ bi te buy jëf sëriñ bi rek la koy seedeel lim ci jëfagul amul kenn koo xamante ni taxaw nga jëf ci lu toll noonu te nee na jamono ji nekk saa bu ñu àggee ci waxtu woowu mu defaat lu toll noonu kon loolu tamit da ngay gis ne ay tawféex la ay soññee la waaye tamit xel mu dal la ci ni daañ teg loxo ci kër gi incha allah macha allah am na solo sëñ Maniru
ñu koy nuyuwaale di ko ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool. amiin barkab Sëñ Tuubaa. ndax wax dëgg fa yàlla yàggam fii suñu njëriñ la ñun. waaw ni maanaam nekk na nit koo xam ne nit ku woyof. ku wàcce boppam. koo xam ne li muy jëf sax maanaam du bëgg ñu koy wax. waaw ndax dégg naa ci sax wax na ni ci may dégg si gémmañam mu ni. mu joroon mu jaay këram Sénégal sax. da koy def ngir def ko ci kër Serigne Touba gi. waaw kon macha allah yal na yàlla yàggal ko fi. amiin barkab Sëñ Tuubaa. léegi Sénégal. aussi ndax ay kii nga fay jógee di ñëw fii wala déet ci wàllum lu jëm ci kër gi ndax gars yi ñoom it ñu ngi joxe seen i koppar muy jóge foofu di ñëw fii. ba Sénégal. waaw am na ci boo xamante ni defoon nañ benn yëgle boo xamante ni Touba TV lañ ko defee woon am na ñoo xam ne bi ñuy seetaan émission bi direct ci saa si lañ doon tàbbal seen addee ci Wave bi. est-ce que. am na ci ñoo xamante ni ba émission bi jeexee bañ xam ne ci bokk tamit ci lañ doon woote. ba ci am na koo xam ne seen CFA bi ñu ko joxoon Sénégal moom la indaale bu fii ñu calculer ko ci euro koo xamante ni yor na ko fii mu jox ñu jox ko CFA bi bi muy dem Sénégal. waaw loolu lépp rek da ngay gis ni. lépp waaw lépp day Sëñ Tuubaa rek. maanaam Sëñ Tuubaa la kenn mënut a natt. bani fii la yem. wala nii la toll. wala déedéet. est-ce que il est unique comme son nom. ndeysaan. tey jëriñ boo doon wax sama classe bi nga xam ne ñu ngi liggéey. di fay ko xaalis te maanaam xaw ma dama mën a wax ba xam nañu génnee xaalis bi def ko ci projet bi la wala sàggan boo ñu doon ñaax ci loolu ñun loo ñuy wax. waaw xam nga nit ñi bonuñu dañoo xamut. dëgg la. te nit ñi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. moo tax nit ñi faaw nga leen di wax Sëñ Tuubaa. faaw nga leen di wan Sëñ Tuubaa. gis nga ki nga xamante ni mi ngi liggéey. waaye ilaa heure yi ñuy def daayira wala heure yi ñuy def ndaje. yenn saa yi du ma nga ci liggéey bi du am jotug ñëw. wala balaa wàcc dana fekk ñu ñaan ak yooyu. wala yenn saa yi mu fekk ko ci Sénégal ak yooyu. loolu bu ko neexee bu ñëwee fi mu toll nii bu joxee turam joxe santam joxe numéro compte bancaire am daani weer wu dee nañ ma dagg nangam mu jëm ci projet bi boobaa mën nañ koo remplir kayit boo xam ne bu ko signé weer wu dee chaque le 5 jàpp le 6 dana am luy jóge ci compte am dem ci compte fondation. loolu mën naa ne. loolu mën naa nekk ndax fondation biñ ko dajalee biñ ko taxawalee nasaraan daf nañoo wax nañu li ngeen bëgg nii ma association munu ko fondation moo koy man ñu taxawal fondation boobu ba dugal kayit yi ba li ñuy wax siif bi génn na ba jot ci ñu tudde ko fondation Cheikh Ahmadou Bamba Île de Baleares muy fukka bi kon loolu tamit fi mu toll ni tey boo xoolee sax boo fekkee ne yow da ngaa domicilier sa compte ci compte sëriñ bi ci projet bi da nga gis bu weer wi dee buñ daggee sa xaalis boo ne comme ça nangam weer wi boo calculer ni nga ko bëgg a joxee ci juróomi weer ci ñeenti weer ci juróom-ñetti weer ci at mi boo xoolee ni weer wu nekk nañ ma dagg nangam da ngay gis ni waxtu woowu buñ ca tolloo te ñu ñëw fekk xaalis ci compte bi da ngay gis ne buñ ko daggee bu pare yow boo xoolee daañu la ci bindal fondation Cheikh Ahmadou Bamba Île de Baleares nga xam ni kon sa addee jóge na sa compte dem na ci compte sëriñ bi loolu tamit muy liggéey boo xamante ni liggéey bu yomb la ci waaw li nga xamante ni tey te loolu tamit waaw doo ko yëg benn ñaare bi tamit dañuy jural loo xamante ni tey buñ demee ba nga xamante ni tey dañuy laaj justificante nga xam ne dañ naan xaalis bi fu mu jóge ak fu mu kii dañuy gis ne sëñ Mbacke Diop kat weer wu dee daana joxe nangam daaw de weer wu dee daana jox nangam jëwrin weer wu dee daana jox nangam diw daana jox na ba fi mu toll def nañ ko ba nga xam ne weer wu dee lu mu dee daañu am lu mat 5000 euros yoo xam ne dana jóge ci mbokki dong yi nga xam ne def nañ noonu dem ci compte bi boo ko tëg nag bis yi nga xamante ni dañ koy woote di ko jaayante kër Serigne Touba gi lu ci mel ni màggalu Touba gi bu ñëwee wala yeneen màggal yi fi ñëw kenn ku nekk noo mën a indee sa addiya waaye yoon woowu moom yoon wu gaaw la wu noppale la sayit wu am njariñ la wax dëgg yàlla macha allah loolu yëpp itam ñu siy jaajëfalaat jëwriñ yi ñu si jiital Baye Adi wax dëgg yàlla ndax bu ñëwee guddi àjjuma da ngay dégg ni muy soññee boo xam ni maanaam day yëg-yëg parce que doomu aadama yenn saa yi mu am lu ne ci sa biir xol sa dënn ak ci sa xel comme mu ne ci yow te newul ci man waaye da ngay maanaam yéene ji ngay am ci man may doxee noonu ba ndax yow da nga ko taxamtiku ba xam njariñ la yéene ji ngay am ci di ma ko wax maanaam bu doomu buy wax rek yow da ngay santi ni Baye Adi moom noonu lay waxee bu soñoon maanaam ñëpp dañuy maanaam bi ma koy mujjee dégg sax dañu maanaam bu kenn yem ci sas yi bu kenn yem ci ni man joxe naa pare naa déedéet lu waaye am na ko joxe lu waaye am na ko joxe tey jii liggéeyu jëwriñ yi ci kër Serigne Touba boobu ak Pastef bi ñu ci def ak pas-pas yi tey looñu ci mën a wax waaw xam nga jëwriñ yi moom jamono ji nekk ñu ngi ciy dox ñu ngi ciy wax
maa ngi partenaire tudd ak suñu papa Cheikh Ndiaye président association sénégalais yi ñu ngi ciy def jéego yu am solo Ndonga Ndiaye macha allah ñu fàttali na wax ne leen maanaam boo ñu mënoon a leeral tam sa taxawaay ci kër Serigne Touba gi. waaw xam nga bu fekkente ku ci mel ni sëñ Cheikh Ndiaye lépp lu jëm ci wàllu administratif bi maanaam ci lijjanti kayit yi comme ni ma la ko waxee ni niif bi dugal xool kii bis bi ñu war a dajeeg nasaraan beeg signature beeg banque beeg yooyu yëpp loolu ci loxoom la nekk mu ci liggéey nag liggéey bu am solo boo xamante ni jëf la joo xam ne antu ki wax mooy waluk dégéej la koy def day mokk te kenn du dégg kàndang. est-ce que mooy lan waluk dégéej day mokk te kenn du dégg kàndang léegi si tamit bu fekkee tamit nga gis ni ku ci mel ni jëwriñ sëriñ Adi Touré wala jëwriñ sëñ Mbacke Fall bi nga xam ne moo yor projet bi wala jëwriñ sëñ Bassirou Nguer mi ñu ci toftal wala ak jëwriñ sëñ Mamour Ñang mi ñu toftal ci sëñ Bassirou Nguer tamit ak ñeneen ñu mel ni ñoom fu murid dajee ñuy soññ murid yi loolu lépp ab soññe la rek dëgg la ndax nit boo ko bëggee dimbali doo ko yërëm dëgg la te boo dee xool wax ji lu mu diis wala lu mu naqari ci sëñ Touba rek la ñuy wax wallaay ndeysaan woote beeg laaj beeg lépp rek aal jeeg lépp rek ci sëñ Touba rek lay delluwaat mooy buñ xamee ne ay murid lan xam ni ginnaaw buñ doone ay murid tamit menum sëñ Touba képp nu boole dëgg la fi mu toll wax ji li muy bari du man du yow du keneen sëñ Touba képp dong la kon moom moo boole murid yëpp moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall da doon wax ne doom bu ngeen demee ba course gi dagg bu leen toppeer yi saaw na ngeen mooy ci buum gi leen boole woon boobu ñun lu jubloo waxal ñun murid yi mooy lu jamono yëngu-yëngu lu jamono xat-xat lu jamono neex-neex lu naqari ñun nañ mooy ci sëñ Touba mi nga xam ne moo nu boole kon loolu bu ko kenn ku ne day xool maanaam sama diggante yow bu ma jëlee sëñ Touba doxale ci rek duutuma gis ci loo wax duutuma xool ci dara ndax sëñ bi rek laa gis ci yow waaw te murid yi génn bëgg rek lañ bëgg génn bëgg lañ am bëgg nañ ko sëñ Touba kon waatal ni keneen ku ñu bëgg te rek sëñ Touba la ñu xool ci yow bu fekkente ne nag kàddu yi kon lépp rek kàddu yi soññee la kàddu yi ñaax la comme li nga wax léegi ndax mag ñi dañoo tàqamtiku loo xam dañ ko mos ba noppi loolu nag buñ la ko bëggee xamal mën nañ la ko misaal ci wàllu gu yaatu yow nag yow mi nga xam ne yow lañ koy misaal te bëggal la njariñ yow yaay am ak dégg nag xam ne kii ci lim lay woo ci sëñ Touba rek la waaw ginnaaw loolu tamit ñun bi ñu tàbbee ci dëkk bi tamit doon na bi di bind ci reçu bu màggal jote wala événement ñuy toog ci taabal yi di xool ci xaalis beeg yooyu ba mu ñu ne bàyyi ma xarit mi nga xam ne mooy le trésorier général ñu toftal ñu ci moom ñu seconde ko sans borom dogal tamit bàyyi ma xarit bi mu demee tamit ba yenn yi tamit mayatu ko yenn kii jotaayu yàgg yi wala fa mu dëkk xaw a xëcc cheikh yi ak kilifa yi ñëw ci moom ak yëpp rek bi mu xawee ba mu gënee tab ja te lépp rek nekk ci yittey donga yi mu ne nag fépp fu mu war a nekk te nekku fa su ma fa nekkee mel na ni ma nga fa kon loolu tamit ñun ay tànkam la ñuy doxee ay bëtam la ñuy xoolee aw làmmiñam la ñuy waxee di ko ci ñaanal nag ndax loolu yombut ndax ab dëkk boo fa nekkee am fa njaboot am fa ñoo xam ne xam nga leen démb am lépp waaye li ma wax ba léegi rek lépp day sëñ Touba rek lépp day sëñ Touba rek kon nag loolu mu gis ci ñun yàlla bu yàlla tas yaakaaram ñun tamit liñ ko yéene yàlla xam na ko yàlla na ko sama borom mottali barkeb sëñ Touba macha allah am na solo xam naa kon lu jëm ci wàllu projet bi dinañ ko yaatalaat comme ni ma la wax incha allah dinañ defaat benn plateau spécial boo xam ne ci projet bi kese la ñuy wax léegi maanaam soññee bi nga xam ne moom moo jëm ci projet bi ci ñi nga xam ne sama classe bi nga xam ne joxe guñu ak yeneen mbokki taalibe bi nga xam ñi ngi toog di xaar ak naan xaaral ak yooyu léegi boo amoon noonu di soññ maanaam lan lay doon incha allah waaw xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne na nga doon sa doomi jamono maanaam loo mën a def tey bu ko xaaree ëllëg ndax ëllëg suñu borom la kenn xamagul luy xew sëñ Fall da daan wax ni démb weesu na te ëllëg ñëwagut kon tey rek mooy àdduna kon nag lépp loo xam ne mën nga koo def muy lu baax saytaane nag dafa bari doole sëñ ma baasin si kenn la ci mag ñi toppoon sëñ Tuubaa da daan wax ni saytaane balaa mën a jóg rek nga jóg jëm ci lu baax wala ngay liggéeyal lislaam wala ngay liggéeyal sëñ Tuubaa nee na bu saytaane jógee nag day fexe yow mi nga xamante ni am nga pas-pas bu dëgër day fexe sa pas-pas yolom ñi nga xamante ni am nañ seen pas-pas bu yolom day bëgg seen pas-pas fecceeku ñi nga xamante ni fasagun day bañ ñu fas kon loolu pexey saytaane la moo lay xaarloo gaa yi kan ñi gaa yi bu subaa gaa yi est-ce que gaa yi comment gaa yi no déedéet yow daal woote nañ lii ngir sëñ Tuubaa natt nga sa bopp ba nga xam ne mën nga lii ngir sëñ Tuubaa defar ngir sëñ Tuubaa ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha da daan wax ne ci ñeent la ñuy liggéeyal sëriñ Tuubaa muy xam-xam bu am njariñ xel mu sell doole ak alal ju leew est-ce que
macha allah loolu am na solo. kon boog gars yi ñoo ko déggandoo kër Serigne Touba gi kenn ku ci nekk su ñun war naa jàpp ni moo ko war a doxal, kenn ku ci nekk su ñun war naa jàpp ni li des maa ko war a mottali. kenn warul xaar kenn, donte comme ni ñu koy waxee am na soññee waaye amul xaare. kon nag kenn ku ci nekk ci ñun li nga xam ne yaa ngi koy for ñuy néew ko si bari boo ko ci mënee def comme lii ñu wax nii daa nekk opportunité bu am solo. mooy ni léegi fondation la. te fondation bi ni muy demee dégg ngeen ñun ñëpp ni ko sama jëriñ leeralee. mooy que ni tey am na nooy joxe ni man kat weer wu dee mën naa joxe nangam. boo liggéeyee le 5 wala le 3 wala le heure boo mën a bu baax. ñu dagg ko ci sa compte te doo ko yëg. wax dëgg fa yàlla xanaa bu fekkente ni bii dagg nañ la ko yàgg nañ la ko dag lu dendeeg 10 mois. waxuma la 1000 euros waaye mën na koo ëpp te doo ko yëg fenn. kon nag loolu nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax. loolu nag di ci santaat bu baax a baax a baax a baax taxawaay jëwriñ yi. ndax yéen wax dëgg yàlla lépp yéen la daal. ndax tey niñ koy faral di waxee yéen a ngi def mais yéen seen jëmm yi taxul. ndax wax dëgg yàlla am na ay tuut tànk yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw di ñëw. te bu ñëwee dinañ fekk lépp pare te ñooñu bu boobaa bu ñu yegsee ginnaaw ba ñoom maanaam gis nañ kër gi. seen xel ak seen bët dina gisaat leneen lu gën a rëy loolu. dañuy dox jëm ca kon yal na yàlla mootali. amiin dañu fekkee lépp incha allah rabbi. amiin léegi nag dernière partie bi nag moom mooy daj dëpp gi rek. mooy lii nga xam moom lañ jëm. muy bësub murit yi. di bësub jullit yi. waaw ndax dañoo wax ni keroog tubaab bi ba mu ñëwee Sénégal. ñeent la bëggoon imposer noonu laa ko jàngee école. bi si njëkk mooy daa ñëw. natt dëkk bi. daal di takk ay frontière am. ñaareel bi mu ñëw ni ñii ñooy ay buur nee na ñoom ñoo jiite. mu rey ñëpp. ñetteel ba mu xool koom-koomi dëkk bi na mu toll xaalis ba. mu jël ko teg ci loxoom loolu lépp réussir na ko. dernière étape bi ko dese woon nag mooy imposer diine christianisme Sénégal. waaw mag ñi ni ko du fi amee. Serigne Touba ñëw taxaw. kooku nag moom moo waral te yii ñu war a ko defal ci 18 safar. le 3 août le 2 août. voilà léegi incha allah rabi moom mooy màggal gi. ñu jëm si ci loolu léegi yow nooy nuyoo ci màggal gi sax laa lay wax safar gi maanaam noo ciy nuyoo. waaw safar gi mbégte rek. ndeysaan. di ñaan yàlla bëgg màggal gi loolu waaw day kontaan. ndeysaan xam nga màggal gi day ndigal sëriñ bi ndeysaan. te sëriñ bi moo waxal boppam ni. képp koo xam ne sama mbég sa mbég la. ndeysaan bu bis bi ñëwatee na nga ma ci sant la yàlla. ndeysaan macha allah kon moom da ciy sant yàlla. waaye nag daa woo képp koo xam ne mbégam sa mbég la nga sant la ko ci yàlla. ndeysaan. bis boobu nag comme ni nga ko waxee nasaraan si ak bi ñëwee ca taxawaay ba. ca tàmbali ga Serigne Touba bi mu ñëwee lan la wax lil Mustafa na waytumaa yu jaddidu sunnatawul haraawi ini ahmadu. ndeysaan. Serigne bi yokkul wàññiwul. sosul lu bees. ndeysaan. li nga xamante ni mooy sunna si nga xamante ni alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon nag fi daal la ñëw fekk mu ràpp. ndeysaan. ñuy taaxuraane alxuraan. di ko fowe. diine di jooy moom la Cheikh Moussa Ka naan l'islam di jooy yi kat ba génn gàddaay fi sow jan fépp mel ni làmbaay. est-ce que. Serigne Touba nag bi mu ñëwee taxawaayam nag. ki ko war a yeesal mu jaddit. war a yeesalaat l'islam. ba nga xamante ni lépp lu naqari woon l'islam. Serigne bi fayal ko. bu fekkoon dafa ñëw fekk l'islam di jooy daal moo fomp ay rangoñam ci gàttal. ndeysaan. sololaat ko mu rafet sang ko ba mu set. ba pare di wóor ko parfum yi gën a cher yi gën a neex. ba nga xam ne l'islam tey foo mën a taxaw ci àdduna bi. mën nga ko faa mën na faa kii. est-ce que waaw est-ce que. nga xam ne tamit loolu tamit nga xam ni wax naa la sànq ni la Daaru Salaam la njëkk sanc dësës la ko sanc may ko rakam maam Cheikh Anta Wësës. dem sanc Touba bi mu sancee Touba 88 la ko sanc nekk fa juróom-ñaari at ñu xamal ko ne ko feeg yaa ngi fi nag natt bi du mën a wàcc sa kaw sëriñ bi génn fa juróom-ñaari at 1895 dem Mbàkke Baari